لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالذات وبالصفات فكن لنا في سائر الحالات ثبت قلوبنا على الإيمان والجهدنا لعمل الإحسان وانظر إلينا وانصرنا الدين أد حقوقنا وأد الدين وهب لنا ذرية مباركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه وعن وارث سره وخليفته مولانا شيخ الإسلام صاحب الفيضة الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنه. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi soppey Mawlana Cheikh Islam Alhaaj Ibrahima Niass maa ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi nag njabootu Cheikh Islam nga xam ne ñëpp njabootam lañ waaye doomam yi nga xam ne ñi ngi fii ci njiital Cheikh Mouhamadul Munhamina Ibrahim topp ci Cheikh Abdourahim Ibrahim topp ci Cheikh Aboubacar Sëriñ Baye Mbaye Ibrahim di nuyu di ziyaara Sayda Fatimatu Zahra Ibrahima Niass nga xam ne moom lañ tuddee bés bi waaye ci teewaay ay rakkam yu tedd ak doomam bu tedd muy Sayda Ndey Cissé ñu ngi koy nuyu di nuyu Sayda bu màgg bi ci moom di nuyu Sayda Mame Roqi Niass di nuyu Sayda Mariam di nuyu mbooleem njaboot yi fi teew waaye di nuyu tamit suñuy mag suñuy kilifa Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass ñu Cheikh Hamidou ibnu Cheikh Mouhamadul Mahi ak mbooleem ñi fi teew ñi ma gis ak ñi ma gisul ñëpp ñi ma tudd ak ñi ma tuddut maa ngi nuyu ñëpp nuyu mbooleem muqaddam yëpp ñoom Cheikh Abdou Ndaw ñoom Cheikh Ibrahima Diallo ak mbooleem ñi fi teew ñëpp maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di nuyu monsieur le ministre waaye di jagleel nuyoo nag ki nga xam ne mooy Cheikh Baye Ciss nga xam ne bés bii moo ko oote muy bés bu màgg Cheikh Baye Ciss doon koo xam ne dafa bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass taxawaayam rafet na ñu koy ndokkeel tam ci dajale yim dajale kër diine yi ñu dajee fii loolu yëpp dafay wane solidarité ak jàmm ak kàndoo. xaadimu rasul Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ñu ngi fi njabootu Seydi Ali Cissé dugg na ci njabootu Baay kon këru diine yëpp teew nañu couleur ko nag teewaayu sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Chérif ñu ngi lay nuyu di nuyu dinañ ci ñëw kenn ku nekk ci panel bi ñu war a def xam ne bokk na ci ministre Bamba Ndiaye ak boromi xam-xam yi ñëw kenn ku nekk bu àpp ba jotee daañu représenté daañu wax thème bi xam ne moom nga fas yéene waxtaan léegi nag ñu jox Baye Cissé am na ñuy wax ndaw imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali yàlla ko fi yàlla bàyyee ki ay nijaayam ak ay magam ci ngorom moom imam Cheikh Ahmed Tidiane daf ma wax benn wax nee na ma aadi Seydi Ali Cissé moo waxoon ne kuy dëgmal utali yàlla bul gestu da ngay dëgmal rek ndax ku utali yàlla du yomb. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Au nom d'Allah, le très miséricordieux, le tout miséricordieux, que sa paix et sa grâce soient sur notre bien-aimé prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, ainsi que sur sa famille et ses fidèles compagnons.
Que la bénédiction d'Allah soit sur notre vénéré Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu, qu'Allah sanctifie son précieux secret. Que son salut soit sur notre cher et bien-aimé, celui qui mérite toutes les bénédictions, celui qui nous a ramenés vers le droit chemin et a fait de nous des hommes sereins, des adorateurs d'Allah, Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Alhamdulillah, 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 rabbil alamin. Avant tout, nous vous souhaitons la bienvenue à cette deuxième édition de la journée Djeredjefe Baye, organisée en l'honneur de notre valeureux guide, notre fierté, notre très cher Baye Niass radiallahu anhu. Cette journée est un prétexte pour montrer notre fierté et remercier Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu pour tout ce bonheur qu'il a apporté dans nos vies. Chacun de nous ici présents peut témoigner des bienfaits que nous a apporté cet homme multidimensionnel qu'on aime sans limite. Radiallahu anhu, si nous sommes si fiers aujourd'hui d'être africains et si nous sommes motivés et engagés à faire de notre continent une puissance mondiale. En effet, il n'a jamais cessé de nous exhorter au travail. Comme exemple saillant, nous pouvons citer son discours prononcé à l'occasion du Mawlud de 1968, où il s'est adressé à la jeunesse en ces termes. Chers jeunes, en avant. Certes, l'avenir de toute nation repose sur sa jeunesse, mais pas n'importe quelle jeunesse. Vous devez être cultivés et doués, de caractère noble. Une jeunesse sans culture et sans caractère noble est comme un arbre stérile. Appliquez-vous sérieusement et persévérez dans la quête du savoir. Ne suffisent pas seulement les sciences religieuses ou les mathématiques. Dans ces diverses branches, rejoignez les chercheurs préoccupés par la découverte des secrets de l'univers. Collaborez avec eux. Il était un fervent défenseur de la religion musulmane. Il n'acceptait jamais que quelqu'un s'attaque à la religion de son guide, Taha Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Il le dit à ses propos, « Yahsuluni an aradinallahi, a azizan fi zamani wa arjozula adai » Il me plaira beaucoup de voir cette religion d'Allah, qui est l'islam, d'être en tout temps portée haut et devant, afin qu'elle voie toujours ses ennemis dans la honte et dans l'échec. Toujours en ses qualités de défenseur, Baye Niass radiallahu anhu s'est aussi affirmé quand un homme qui n'était pas des nôtres trouvait que le Sénégal tôt ou tard finira par se marier avec une autre religion qui n'est pas l'islam. mbokk yi fi teew yëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di sant yàlla ci bépp daje boo xam ne daje nañ ko ci kaw tawfiq bu ñu yàlla may ñu dajee ko te yàlla rek tax, parce que am na loo xam ne wax nañ ko waxaat ko, waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngaloon nañu al birru laa yabla. loolu mooy lan? mooy bu la yàlla mayee lu baax, bu fekkoon ne lu baax mbubb la, soo ko amee yow am nga mbubb moo xam ne du ràpp, du xotteeku, du démodé. loolu mooy lan? mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal nañu ay mbokki jullit buñ dajalooyee te yàlla rek tax, fekk ñu ngi gëj a gisante, ñu dajee kenn ku nekk nuyu sa morom, wan ko ci sa xarxanam ne ko dajee gi ma dajee gi yow neex na ma, bég naa ci. nee na kenn ku ci nekk bàkkaar boo indiyaale woon te jotaay ba lu màgg dafay mel ni yow mu garab gu wow, garab goo xam ne xob gi dafa wow ba pare ngelaw lu am doole upp ko. yaakaar naa ne loolu jar na jógee fu nekk dajee ngir yàlla. benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog am di wax, fekk benn waaye ñëw na ci mbooloo mi di dégloo, waaye ca gannaaw mbooloo ma la taxaw. mais bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ba agsi ci ne am na ñoo xam ne ci àddina bi biñ fi nekkee dañ leen doon jàppee ay nit ñu ordinaire, nit ñoo xam ne xamuñ leen ci dara, ràññeewuñ leen fenn, du ci ndomba tànk, du ci xam-xam, du ci daraja buñ leen xamee ci diine wala ci leneen. waaye buñ demee bés penc ba nit ñëpp géew ba yàlla géew ak nit ñi, ñoom danañ am ak yàlla jotaay boo xam ne jege ga ñuy jege yàlla ak kawe ga ñuy kawe ak leer ga ñu àndal dana tax yonent yi sax di leen laajte ñii ñooy ñan. bu ñu amee nag ñun sens bu mel noonu dajee fi ak ay mbokku jullit
dajee fi ak ay waliyu yàlla dajee fi ak ay doomu waliyu yàlla kilifa diine yi ci Sénégal yépp dajee fi parce que seen représentant dajee na fi kon loolu bés la boo xam ne bésu sant yàlla la bés la boo xam ne bésu xéewal la bés la boo xam ne ku ci nekk sañ ngaa yaakaar ne soxla boo fi indi boo ko ñaanee yàlla dana la ko fajal. kenn ku nekk lam gëm jaral na ko lu nekk ma ngi cay sonn def ci itteem def ci alalam def ci léppam bu ñu sàgganee ba Sénégal gii ku nekk fonk lam war a fonk ba mu des diine kenn fonk ko kenn utalu ko bés kenn màggalu ko bu boobaa yaakaar naa ne cëru Sénégal ci yàlla dana xaw a sooxe te Sénégal loolu du wàllam kon ku nekk na dem ca lam gëm waaye tamit nag ñi nga xam ne diine moo leen ñor ñoom it diine la leen jaral bés bu mel nii ak bés yu mel nii. xam nga Amérique mii ci wàllu sécurité lam am ci nombre de soldats Sénégal xalaatu koo am wala boog Afrique yëpp boo mënuñ àddina bi li des ci àddina bi yëpp amuñ lam am ci alal joo xam ne moom lañ réservé pour sécurité boo boolee àddina bi yëpp amuñu ko lam am ci xereñ ci wàllu matériel ci wàllu lu jëm ci sécurité boo boolee àddina bi yëpp amuñ ko xereñ gi nag ak jàng ko ak expérience bi ñu ci am kenn amu ko boo ko tënkaleeg àddina bi yëpp kenn amu ko waaye jëlal Sénégal nga tëkkali ko Amérique ci wàllu sécurité Sénégal la ëpp Amérique sécurité téeméeri yoon ak juróom-ñaar fukk Sénégal ci wàllu Amérique moom ak Amérique boo ko tegee ci wàllu sécurité ci xam-xam lu muy tekki ci wàllu am-am lu muy tekki ci wàllu am nit ñu bëri ci wàllu lu muy tekki dara xam nga lu tax Amérique Sénégal ëpp ko sécurité parce que sécurité du rek police bi ak gendarmerie bi ak seen xereñ ak alal parce que police bi ak gendarmerie bi fañ école yañ jàngee samba boy bi saay-saay bi ci école yooyu la jàngee moom mu ne danaa indi sécurité mu ne ko man danaa yàq sécurité bi te ñoom ñaar ñoo bokk xel ñoo bokk fuñ jàngee naxante lay doon rek léeg-léeg ju nax la léeg-léeg nga nax leen. xam nga misaal bi ma leen jox ci Amérique mooy wane ne xaj na président de la République am na responsabilité bu mag ci indi sécurité ci réew mi police bi am nañ ko gendarmerie bi am nañ ko mais nit yi diine yi ak jullit yi ñoo ci ëpp responsabilité parce que ñoom mën nañoo dem ci xolu nit ñi te Macky Sall mënta dem ci xolu nit ñi loolu mooy li ma bëgg a wax maanaam daal tënk ko mooy gis nga buñ fonkante yërëmante uufante dimbalante kenn ku nekk lam man nga yëg ne bu ma ko soxlaa mu dimbale ma ci kon kenn du bañ kenn te bu kenn bañut kenn rek jàmm am kon Baye Cissé jërëjëf ñu ngi lay ndokkeel ci sa bés bi di ndokkeel say mbokk ak say xarit di ndokkeel képp ku fi ñëw parce que man li ma gëm te loolu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mooy daje yii nii jar na di ñëw parce que da nga fi dégg lu la amal njëriñ waaye da nga fi jëlee yi tamit yàlla raxasal la say bàkkaar da nga ciy jëlee yàlla yëkkati say daraja kon loolu yàlla nañ ko fi am te yàlla nañ fi dajee déwén incha allah ànd ak yokkute ànd ak barkele ànd ak wërsëg ànd ak lu nekk wasalaamaaleykum. ci suma mbokk yi tedd yi di kilifa yu baax yi ci teew gi ma teew seen kanam fas yéene jël kàddu ci turu Seydina Isa muy taawu xalif général des Layènes Baye Abdullah ayadahullah wa nasara ma ñëw ci turam di waxee ci làmmiñam tey xalaat di tiit ne est-ce que mën na maa jotal yóbbante bi ñu ma yóbbante xanaa ngeen ñaanal ma alhamdulillah sant bu baax di nuyu mbokk yi fi teew dale ko ci xalifa ba suñu Baye Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yàlla na fi yàgg te wér ak mbooloom xulafa al islam waaye ak kilifay jataay bi yépp xam naa du ma mën a tudd ñëpp Baye jërëjëf mu ne Baye dane xanaa ma wax góor boog góor goo gis yàlla la toon akam laylaa soxna xam ngeen luy laylaa mooy soxna soo xam ne fu mu tourné rek daal moom daal moom la ak lu soxna yi bari bari nag am na ci koo xam ne moom la daal Baye ne kulun wa laylaahu mu ne góor goo gis am na soxna su ko jàggati ruur koo xam ne moom lay waate mu ne man Baye nag sa moom laylaa mooy sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin mu ne man de ki ma jàggati ruur manuma koo muñ mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xoolal Baye fi mu tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ragal naa ne góor ñu bari seen laylaa moomu ragal naa léeg-léeg mu gën a foor ñëpp yàlla na yàlla fayal Baye maa ngi
déggaatam mu ñuy jàngalaat nañu ci cofeelam ci sallallahu alayhi wa sallam fa in tasaluni an habibi wa sayidi fa innahu habibullahi mal ghayru ma wa ma. pour dëggal cofeel gi comme yow mi xamul Layla léegi dama lay wax ne la soo bëggee xam kan laa gën a sopp waxal ne mooy sama xarit ba sama sang muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul keneen amul keneen. mu mel ne xalaat na ne am na ñu koy toppandoo pour ëppalante ak moom ay maxaama mu ne fa man raama darki fi istiyaaxi nabiyina faqad raama amran mustahilan muharrama. ku yaakaar ne man ngaa buuxante ak man ci soppa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi jéem lu impossible, lu haram, lu mënta ne. ah melu dafa xaw metti de ci ñun am déet, mais mu yërëm ñu ne fa in lam nablugh darkahu ya Ibrahim fa nahnu raaduna an il mashi ala aqaabik. amande di ci ñooñu laay jéem a bokk. loolu mu ubbee dafa am lu muy tekki. yëmbal laa juddoo ak samay pap ak samay maam, waaye bi may nekk tout tànk te amaguma fukki at ak juróom dem naa ci kër grand sëriñ de Dakar El Hadji Momar Marème Diop yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko, papa la ci man, ñuy buuxante bëgg a gis Baye ndax Baye Dakar gane si woon. te wax nañ ma ne yamul yëmbal rek daa naka fekk même Ndakaaru nga xool maxaamam Baye muy ñëw di gane si ku ñuy wax Momar Marème Diop. loolu dëggal li sëriñ bi waxoon sànq ci mag gu ci jàngale mag ñi ni ñu foore pour jéem a yamale nit ñi ak boole leen ak bañ a ëppale seen bopp yenn yi. xoolal maxaamam Baye ak yëmbal ku xam yëmbal na mu ruxee ak na mu mettee jamono yam fay ñëw. loolu am na lu muy tekki. jullit dëgg mooy koo xam ne salimal muslimuun min yadihi wa lisaanihi. solidarité du mën a am bu fekkee da ngay wax di gaañ wala ngay jëf di gaañ. di ànd ak Sayda amul xay di ko yóbbu pour mu julli ji. moom mooy nettali mooy damaa fekk dëkk bi ñu tëj jigéen ñi bokkuñu ci dara, jànguñu binduñu ba pare tilim mel ne duñu ay nit. ma laaj waa dëkk bi lii lan la ñu ne lan ma ne seen jigéen ñii ñu làyyi mu def ko débat xam-xam ba convaincre leen. sonn na lool nag waaye ñu dem ba ne ko yaay nga nu wax nga dëgg, léegi nu ñuy def mu ne bu ngeen ma jàppalee ma soppi ko. ñu waxtaan ñu déggal ko, ku fa dem tey soppeeku na. jigéen ñaa ngay jàng, ñu ngay sol yu riw, macha allah alhamdulilah rabbil alamin. ci boo ko tuddee sax waa Nisri yëpp xoolaat la ci màggaay. kon loolu laa doon wax vraiment di jéggalu bu baax a baax a baax. najaana allah afaana allah hadaana allah salaatu wasalaam ala asrafil mursalin. ñu ngi nuyu mbooloo mi ku nekk sa tur ak sa jëmm di jiital njabootu cheikhul islam xaatimul xatmayn sahibul fayda tijani. ndey Aïcha dafa toog ak yonent bi salaa sallam am ko yalwaan mu jël sarax bi ba di ko yóbbul dellu si gëttal sarax bi maanaa xeeñal ko. yonent bi salaa sallam ne ko sarax bi sax nga koy gëttal nga koy xeeñal. ndey Aïcha ne li muy laal loxo yàlla moo tax. mu ne ko ah Aïcha yaa ngi dégg. bàyyi nag ne kii joxe kii tàllal loxo sëriñ bi yaatul na ci sànq bu baax a baax fa amma saa'ila fala tanhar, kii laaj bu ko dàq. mu ne ki tàllal loxom di laaj yow nga jël sarax bi di ko jox laataa muy laal loxom yàllaa koy aw ci sa loxo teg ko ci loxo kii laaj. lii moo tax ndey Aïcha gëttal maanaa sarax bi ndax li muy laal loxo yàlla. mu ne mulk ak malakut ñoo jokkoo. mulk mooy li ngay gis, malakut nag mooy secret mbir mi. yow da ngay gis mbir yi dox waaye mbir yi dafa am lu leen di yóbbu. wolof wax na ko waaye wax ji war nañ ko gën a xóotal wan ko. nga gis nag kii ñëw yalwaan rek pour def ci biiram te ëllëg ak si biir borom bi jàkkaarloog yow ne xiif naa mayoo ma lekk
naan naa mayoo ma naan rafle naa ba ci feebar na te ab doomu aadama moo jàkkaarloo woon ak yow moom nga jànkoonteen woon yàlla waxul ne sama jaam ba xiif na wala rafle na waaye man xiif naa man mar na bàyyi ne ndax lii ragal luut kii tàllal loo xam da la yelwaan bu la neexee sarax ko bu la neexee dàq ko ndek yow mooy yàlla bi la xisaab ëllëg lu indi loolu yëpp yàlla moo wax ci xadis qudsi ne kuntu kanzan la moo raf nekkoon naa di koom buñ xamut fa ahababtu ma raf ma bëgg ñu xam ma fa xalaqtu xalqan ma sàkk mbindeef fa taaraftu lahum ma xàmmele ko ci mbindeef mi fa bii arafuñ ndax ñu xayame ci man yàlla tabaraka wa taala bi dafa sàkk mbindeef xàmmelu ci nekkoon na fi dara amul waaye bi dara amutee xam amalagul dara suuf ak asamaan amagul jaww ji xotteekoogut fii nag la dindi ci leeram ne ko nekkal ma di dëgg-dëgg yonent bi salaa sallam Baay Ñas ne nekkin boobu nekkoon moom yàlla tabaraka wa taala te dara amagul xadara bii mooy xadaratu qudsi mooy xadara bi nga xam ne maanaam mooy xadara bu sell bi mu ne xadaratu qudsi inda mahwin siwaha laa siwaha yaa man yarumu liqaaha xadaratu qudsi aynu wajhi ilahi fa mu daamu kaasin yaruqu xalaaha. Sénégal mu ngi jëm ci yàqu-yàqu boo xam ne la pour yàq diine gi dootul amati parce que xam nañ ne Sénégal tey doomu sénégalais boo jël bëgg a dugal ci moom ci xelam mi leneen dana métti loolu pour nga dugal ko mu weddi lislaam waaye xam nañ ne Sénégal xiif nañ mar nañ te xaalis rek lañ soxla parce que jamono ji ñu tolloo su ko defee nag organisation yi nga xam ni ñoo nekk ci biti fexe nañ xool nu ñuy def Sénégal pour wàcce ko ndax borom diine yu baax yi ñi téye diine gi ñu fi jaar ñu mel ni maam Haj Abdullah maam Haj Malik maam Cheikh Ahmedou Bamba ñu xool nañ ñooñu ñoo fi nekkoon téye lislaam gi te dëgëral nañ ko fi léegi nan la ñuy def ba mën a dindi lislaam googu mën a jël doomu Sénégal yi dugal leen ci beneen tuufu duuna mais li kiy wax léegi moom moo fi ne ñun tariqa lañ ñoo fi nekk am na muridiya am na laayeen am na tijaan am na leneen ak leneen ak qadiriya waaye ñun tariqa yooyu yépp suñ jëlee ñun suñuy doom yar leen tàggat leen wan leen ne leen ñun ñépp benn lañ waaye dañoo bokkul rek pot ndaa yi ñuy tànqee di naan ci ndaali waaye ndaali benn ndaala rek su ko defee ñun ñooñu suñu booloo yar suñu kii danañ mën a jëlaat ñun suñu biir nañ mànkoo nekk benn xam ne suñu maam yi lislaam lañ doon xeexal waaye ñu mën a bokkoo jàppoo pour xeex lislaam boobu ba nga xam ne Sénégal liñ fiy ut ci mbonteef gi fiy dugg mu mën a deñ te nag su deñee mbonteef bi bis bu deñee dana métti lool ndax danañ xeex sëriñ te ñun dañoo gëm sëriñ mun xaamin naa mii tey ku ko toogoon na ko sa sëriñ du dara mu futteeku rayante sëñ Cheikhouna Mbàkke mi ku ko waxoon sa sëriñ du kenn tamit mu futteeku rayante kon ñun dañoo gëm sëriñ te xam naa ne àddina bi li fi nekk fu mu nekk nii dañoo bëgg xam nañ ne Sénégal rek ñoo dëgërale lislaam dañoo bëgg a tasaare sëriñ si ñu jeex ñu yàq lislaam gi waay buñ ko kii nañ leen bennoo ki bëgg Serigne Touba na bëgg Baye Niass ku bëgg maam Issa Laye na bëgg Haj Malik ka bëgg keneen na bëgg na te ñun ñëpp noonu lañ bëggantee ñun Serigne su mag si te ndax wóor na ma ne tey su ma toogee kii nga xam ne doomu sëñ Moustapha la doomu sëñ Saliou doomu Serigne Touba suñ génnee léegi la ñuy soog a gisante waaye magam ñooy ànd guddeeg bëccëg ñooy nekk muy sëñ Abo suñ génnoon léegi ñun ñaar dañuy bëggante su mun a génnoon léegi ak sëtu maam Issa Laay bi dafay bëggante ko moom wasalaatu wasalaamu ala seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa himmata sayxi uxbilna bi xaala maxtari wal taxti fii bi nadratin taxtilana bi safari ñu ngi leen di nuyu bu baax di kontaan ci déplacement bi ngeen def ñëw fii ndax yéen ñu am solo ngeen ci société bi ndax lu baax lu ne yéen a koy wane waaye itam lépp luy safaanoo yéen a koy defar kon ñu ngi leen di ndokkee ci seen liggéey waaw bés bii nag dafa nekkoon mbir bu yàgg si ñun ndax bu nekkee taalibe nga am sëriñ boo xamante ne dimbali na la ba ñëpp xam ne dimbali na la lenn rek moo war mooy nga ko jërëjëf
te Baye Niass radiyallahu anhu wàccoo na ak ñun ñu ñëw wàccoowut ak moom ndax Baye def na ci ñun loo xamante ne ci kuñ ko def rek noppal nañ la. Baye Niass da doon wax ne ku la tegtal àdduna rek lor na la waaye ku la tegtal yàlla ku ne noppal na la te Baye Niass yàlla la ñu tegtal kon lenn rek lañ ko mën a delloo mooy ñu koy wax jërëjëf saa su ne jërëjëf googu nag du doy rek ñu toog suñu biir nekk du doy rek ñu toog suñu biir mbokk waaye dafay jar ñu xool barab buy nit ñi di dajee ñu ñëpp ñu dajaloo fa buñ fa dajaloo oo mbokki taalibe yi oo jullit ñi nga xamante si sax jubluwuñ ko ñu ne leen kii nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahim di benn jaam ci jaamu yàlla yi di benn xulafaaw ci xulafaa yonent bi salaa salaam ku jar a wax jërëjëf la ci yoonu yonent bi salaa salaam Baye Niass rek moo ñëw ne waqat jaha nasrullahi wal fath ne ndimbalu yàlla gi ñëw na te mooy man nga xamante ne Baye ba mu ñëwee ñëpp xam nañ ne xeet yëpp ko topp amul benn xeet boo xamante ne rek topp Cheikh Ibrahim te loolu ci moom rek lañ ko gis Baye Niass rek mooy sëriñ bi nga xamante ne foo dem fekk fa taalibeem fu ngelaw am rek taalibe Cheikh Ibrahim mu ngi fa waxoon na ko ne wa faydu taxama bi afaqullahi wa qudratihi waxoon ne sama faydu bi dina tàllale ko ba mat ci doole yàlla ak kàttanam te loolu lañ gis tey ñu nekk ndaw yoo xamante ne Baye Niass moo ñu nàmpal lu ñu am ñun amuñ Baye Niass am lépp lu gis fii rek Baye Niass la du ñun ndax ñun mënuñ dara amuñ dara xamuñ dara Baye Niass moo fi nekk di jëf ay jëfam waxoon ne bu beneen yoon da ngeen gis keemaan ci faydu bi keemaanu Cheikh Ibrahim nag di fi jógee mooy alfaydu tijaani bi gis ngeen ko gis ngeen Kossy TV gis ngeen kazalika Saala TV gis ngeen bu ne yooyu yëpp ci ay misaalu Cheikh Ibrahim la yoo xam ne ñu ngi ñëw te waxoon ne yu haadiru nii fidyaanu sidqin qad axlasoo ilallahi qasdan lan namuta wala nahya gisoon ne ay ndaw yu dëggu ay ndaw yu ko jublu yoo xamante ne moom Baye dañ koy liggéeyal te ndaw yooyu noonu moo nekk yéen moo nekk ñun moo nekk keneen ak keneen ak keneen loolu nag ñu ngi ci encouragé ñu ngi ci encouragé yéen ndax yéen ci ngeen nekk waaye itam ñu ngi ci encouragé képp ko bëgg lu baax ndax Baye Niass référence la ci société bi Baye Niass soo xoolee tey ñu indi ko fii di indi ay misaal yu mu doon joxe ci àdduna ci ay thèmes yoo xamante ne ñu ngi koy def ci bés bi comme tey lu mel ni solidarité islamique pour la paix et le développement Baye Niass yàgg naa oote jàmm ku ko gis xam ne jàmm rek la doon oote ku dem Nigeria xam ko ku dem Ghana xam ko ku dem Iran xam ko ku dem ba ci Europe bi fu nekk xam ne Baye Niass jàmm la doon dox ndax amoon na xeet yu fa nekkoon duñ tuddante duñ mayante jabar te tey boo demee foofu ñu ngi tuddante ñu ngi mayante jabar kon solidarité mënut a weesu loolu xam naa suñ demee ci jotaay ba waxtaan bi dina gën a yaatu waaye ñu ngi wax ne ndaw ñi nañ jublu Baye Niass ndax Baye Niass référence la ndaw ñi nañ jublu Baye Niass ndax Baye Niass référence la waaye ndaw ñi nañ jublu Baye Niass référence la jotaay bi daal lu ko waral mooy fàttali ndaw ñi ne buñ perdre seen valeur yu ñu am mag ñi dem nañ waaye valeur yi ñu ngi fi des jàngale nañ ko bind nañ ko ci téere waxtaan nañ ko bàyyi ci ay cassette def nañ lu ne loo xamante ne ndaw ñi buñ góorgóorloo rek namp seen jikko yooyu te buñ ci nampee duñ réer te duñ am li ñuy wax maanaam manque de confiance tey xoolal ndaw ñi ni ñuy def kenn ku nekk bu ngi fi jógee di dem ci àll bi kenn ku nekk mu ngi dem Libi ak lu mën a nekk rek nañ jàppaat mag ñi ndax mag ñi buñ doon génn dem dañ doon génn ngir jëriñ seen réew waaye ngir wane identité bu ñu am fii ci réew mi waaye dañ doon dem ngir sànq seen bopp te loolu xew na tey léegi te Baye Niass jàngale na loolu ñu mel ni moom jàngale nañ loolu kon loolu moo waral jotaay yu mel nii nga xamante ne dara taxut mu ñëw lu dul rek fàttali na nit ñi ne leen am na mag ñu baax ñu fi liggéey ci réew mi ñu war a topp ñu war a jàpp ñu war a jublu ñu war a roy waaye nag ñun Baye Niass lañ tànn te yaakaar naa duñ wax ñu baax lañ waaye buñ góorgóorloo tuuti gën a roy Baye Niass dinañ baax te ndaw ñi buñ jaaree ci fuñ jaar tam ñoom tam mën nañu am yaakaar si ñoom